yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di siyaar di leen ndokkeel comme ni ñu koy defee saa su ne rek di ñaanal tawfeex ak taysiir mu mel ni atu tuuti si làmb ji nga xam ne amoon na fi muy si ñaari mbër yëpp lañ say atu nag nekku ne dañuy nekk di wane seen xam-xam si làmb wala nangam làmb xamuñ sa dara du suñu demeen sax waaye lañ say wax mooy gis nañ ne mbër mii di Modou Lo mu ngay jàng alquran te wala mu ngay moo xam ay ñaan la mu ngi koy jàng si portable am bi nga xam ne sax laata combat bi man gis naa ko muy jàng sooratu Yaasin ak sooratu Mariam gis naa ko mu koy jàng waaye Modou Lo dafa bokk si kuréelu Tiwaawan bam neex ko mu génn fa dem si kuréelu ñeneen ñële may bañ a tudd soo déggee waxi Serif Ibrahim Aïdara yan yàlla dëgëral ko da ngeen si gën a am lu leen leer parce que ñëw na sëñ Baye Abdou bi jógee ko fa demati fële wax fay wax bëgg a jaxase kon mustabsabina bayna salika sabilan la ilaha ulai wala ilaha ulai kon moom farus fenn léegi gis naa ko sax mu ne mu ngay wax fa inna ma'al usri yusra mu naan fa inna ma'al yusri yusra xamul sax nam koy waxee te nee na si ñële la bokk mooy ñi wooye seen bopp na ñay ahlu sunna dindi nit ñi si ahlu sunna waaye yaakaar naa ñeen dindi si ahlu sunna ñoo leen gën a nekk si ahlu sunna foofu ndax kii li muy def dafa araam day bëree bokk na seen kuréel tere leen ko nee leen ko ñun kat duñu ànd ak kuy bëree kuy def lu araam bëree nag buñ ne bëree dafa araam ban xeetu bëree xam nga ñëw taxaw ni rek ñi kaf ñi songo naan jàppal ko xam ku nekk gisol yi rek kii naan jàppal fii ngeen di jaayante doole bëree boobu taxul ñuy wax ba tax ñuy wax futeeku ngemb di dóorante bu si dóorante amutoon sax dafa araam saakuma laa nag ba ngeen di dóorante awra yëpp si biti daanaka tax ñàkk sol dara ko gën di dóorante ku si nekk yéene rey sa morom nga xam ne yéen salaay salaam def ne ñaar ñoo xam ne mu nga taxaw di dóorante te xeex ba kenn ka rey morom ka nañ ba xel ne kële dafa yéene woon rey far ni rey ko kii tamit yéene na rey far rey ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm kon fa tabaarakallaa bu fekkee nag ñoom ñaar ñee xeex kenn ka rey tooñut wala sax tooñaa ngi daal doxul seen diggante waaye bu fekkee nag ki si nekk yaa ngi am yéene rey sa morom rek waaw lamb ji mën ko seen at ku si nekk am nga yéene rey sa morom kon bër ma dee ak kaka rey ñoom ñaar ñëpp a yem loolu sax si gàttal la may wax mooy ñoom Modou Lo mu ngi bokk seen kuréel ñoomay Baadu Rahmaan léegi nag la muy def tere leen ko yéen a ngi koy jàngalu alxuraan war ngeen ko gën a jàngalaat alxuraan nag waar ko na ko mu bàyyi lii muy def ndax làmb dafa araam lislaam gërëmut ko waxu leen ko kon lii yéen ay nit ngeen di wut kon ku mën a bokk si yéen baax na donte lam ne sax araam na du ngeen ko tere kon yéen ay nit ngeen di wut am na nag ñuy jóg si yéen di wax waaw bu si mel ni Omar Sall ak ñeneen ñi si mel di wax waaw naan alxuraan yi jàng si làmb ji nangam
yéen yéen a ko gëmloo na ko mën ngaa bëree sans gàllaaj waaw alxuraan làmb taxul ko wàcc yéen a ko gëmloo léegi nag loolu noonu yëpp xam nga sax doyloo yàlla moo raw lépp waaw doyloo yàlla moo gën waaye yéen xeex tarixa yi moo leen taxa moo leen ñor yéen waaw xam nga bëree na fi takku dara yàlla def mu daan ngeen waaw gis nga ko waaw ñee dañuy bokkaale nangam ak nangam waaw ñoom ñëpp yam ku si nekk indi gàllaaj yu ban yaag ñoom ñëpp yam moom mu ngay def lu araam na ko bàyyi yéen léegi nag yéen a dem ba yéen a ko toroxal yéen Modou Lo bu daanoo yéen a ko daane waaw yéen salaam jabar nañ ko fi ba jàpp ko waaw bu fekkee nag yow yaa nga jëm sa lamb jooju lu araam loolu futtee ko rek wax ma daay bëti nit ñi rek bët mën na laa jàpp wala làmmeñ est-ce que ñoom jubluwuñ ci loola waaye si gàttal daal yéen Modou Lo waxu leen ko dëgg waaw ngeen xam ne kon tarixa li ngeen nekk noonu tarixa ko sut fuuf waaw te seen bër moom ba bàyyi lamb de xam ne dootul xam ndam ci lamb waaw musabsabina bayna salika sabilan la ilaha ulay ab naa fekk di buy wër si ay nit la rek waaw buy wër si ay nit rek kon teen koy wax dëgg waaw boo gisee maanaam dootu am ndam ci lamb sax comme yéen si waxin yéen comme lu ngeen doy dalee tarixa yi di xeex tarixa yi yéen seen njiit li Ahmed Lo ñëw na si ngénteeg Modou Lo sëñ Baye Abdou yebal doomam boobu ñi daje fa kon yow Modou Lo nag ngay gëmee ñaari mbir te nga bàyyi benn ba topp benn ba rek Ahmed Lo ñëw na fa si ngénteeg Modou Lo vidéo boobu mu ngi daw si réseaux sociaux yi kon loolu mën naa bàyyi xel bu baax a baax Sa Thiès nag yow sa ngem bu nga bindaay di course yi loolu moom ba ko bu mu ñaar fekkee ñàkk xamale si dugal bàyyi ko waaw bul jëlati ngem bu mukk di si bindi alxuraan di ko ngemboo yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi da ngay bës fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84 cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi bokk leen ko waay ak cabinet Tawfekh TV sa tawfeex fii la ne